positif muy garabu yokk awra bii nag bu efficace bi la efficacité laa ko tuddee Père Khadim cheikh bi fi indi fii si réew. waaw cheikh bi de li mu indi moom man de gis naa lu ne mais lu mel ni moom maa ngi koy doog a gis. loo xamante ni boo ko yokkee de boo ko naanee da lay boo ko ci kii da lay jox li nga hauteur bi nga bëgg. waaw sérieusement parler man wax dëgg yàlla day. man de sama waa ji ci jël moom kooku du waxantu kooku de nee na ma Khadim. may na la si. affaire bi kay moom bëri nañu koy laaj de. boobu kay moom xam naa war nga sa yeneen non fi ne nii moom Sénégal moom. waaw na leen wóor na seen aajo faju na. kon cheikh bi li mu indi nii yow convaincre. yoo tot lay moom kay déggul ma la. kay boo bëggee loo bëgg moom boo bëggee 1 mètre boo bëggee ñetti ngëpp boo bëggee ñeenti ngëpp. kon yërëm naa ko jigéen kooku de. déet xam nga góor nag moom wax dëgg yàlla moom. waaw mais dama wax nii. mais man création xamu nu mu ko defaree man loolu mooy sans problème. moo jaaxal ñëpp. nee naa bu nekk gis naa ko mais bii da nga doon dégg nit ñi ci nax ni mais bii. waaw weddi gis bokku ci. ay ca mbokk mi nee naa leen jaaxle jeex na ci réew mi ak bitim réew laaj ma lu tax Lambaye construction ñoo ñëw loxo bu tayal du tabax lu dëgër këcc. Lambaye construction di entreprise bi nga xamante ni day yëngu bu baax a baax ci wàllum tabax di defar li nga xamante ni mooy plan 3D di defar plan 2D di defar li nga xamante ni mooy bâtiment tout corps d'état nee naa leen wàllum tabax Lambaye construction ñoo ci wën ñoo ci gën a gaaw ñoo ci gën a wóor yow mi nga xamante ni da nga am terrain bëgg ku la ko tabaxal ba mu mucc ayib waaye yow mi nga xamante ne da nga bëgg rétablir bëgg defaraat sa kër réfectionné bu mu baax yeesalaata nee naa la Lambaye construction dañ koy defar ci nu mu waree comme kër dernière génération yi doo ko rëccu de jëlal numéro bi nga xamante ni moom laa lay jox 77 385 32 88 wala nga jël numéro bi nga xamante ni moom laa lay joxaat 77 914 91 40 waaye ñoo ngi nekkee fi nga xamante ne mooy Parcelles Assainies unité 17 villa 502 waaye mbokk yi Lambaye construction boo jëflante ak ñoom doo koy rëccu benn yoon votre vision notre réalisation. mbër noo gisee combat bi. waaw sant yàlla sant waa Parcelles objectif yéen sant ngeen bëgg wér-wér ñëw nañ ñi war a ñëwee jàppale seen doom taxaw seen doom waaw li am na ñëpp gis nga surtout nangul taxaw ponkalum jëmm poussé 100 et nangam kilo boo jógee bu doo génn géej loo ci man taxaw dëggal boobu. mais ñu si bëri neen Modou Lo dafa gaaw a sonn si combat bi est-ce que juumul si préparation. da nga gis fatigue yow. est-ce que poids bi bëriwul. poids bi poids bëriwul lii la bëre poids bi la yàgg bëre moom gis nga gis xam ne taay poids bi la yàgg bëre. mais bañ mi-temps yooyu ba dem ñëw dafa mel ni ku doon ku sonn. sonnul de sonnul kon lii mënu ko sonal mais doo jël yeneen ski parce que kee bëre nangul taxaw soo jugee nii la nga mën a bëre moom. loolu asaaloo sa bopp mais lii est-ce que du victoire ci Siteu. victoire Siteu non lii bu nekk victoire Siteu ma xam ne mooy loolu. mbër bu wàcc ñu say mbokk buñ yëngoo nga génn géew gan lii victoire non mais tamit démérité wul quoi démérité wul parce que tamit ay morom yëpp bi ñëwee nii jotuñ bi temps moom mu ñëw am ci lii bu sant yàlla. mais yow combat bi ni mu demee bettu la. kan si bett ma toog ci Siteu ni mu signature foog naa ne day taxaw rente ak wàcc. mais Modou performance bi mu def bettu la. non moom est-ce que mënu loolu def lu ëpp loolu. li mu def lépp leneen lan ngeen bëgg mu def. leneen lan comme ni mu def Boy Niang dañoo gis mu jàpp Boy Niang du mu ko. waaw mais Boy Niang dafa taxaw dëggal moom sama tànk yi Ama Baldé dafa taxaw sama tànk yi xam ngeen ne waa ci sama tànk yi naan da ngeen yaram bi jën waar la ko bàyyi jël tànk yi suul ko jàmm gën boo yëngoo mu dugg gàllam loolu la ci moom. mais ëllëgu Modou Lo. waaw Modou nag moom lamb def na ci door def lépp li mu war def ci lamb lépp def na ko desalatuñu dara ñu des nag moom may seet lu ko neex mu def mais ñun waa Parcelles mu desalatuñu dara. kon yow instant bu fi yemoon sax mu neex. man fier naa ci moom. desalatuñu dara. Sey noo gisee combat bi. waaw mais yaa matu combat bi. combat bi waaw jàll na si jàmm lamb la woon rek bëri nañ ko ci fulla ak fayda waaw jeex na. mais noo gisee combat bi déroulement bi ni mu demee. ni ma gisee mooy ñi ñëpp gis rek at bi sifflé na Modou bëre ak Siteu di bëre lang Modou topp ko ñu xeex bëre Siteu jekk na ko fa daanu ko Modou tamit dóor na ko fa ay coups Siteu tamit dóor na ko Siteu moo ëppale avertissement moo tax temps bi jeex ñu jox Modou victoire bi. mais Modou si biir combat bi dafa mel ni ku gaaw a sonn.
est-ce que préparation bi juumul si préparation. non du sonn sax Modou jëlul poids Modou li la doon contacté chaque lamb rek la fi fekk lamb ji li la fekk mais entraîné def na lépp li mu waroon def wax dëgg yàlla. kon yow performance bi mu def nii ndax kontaan nga si. non moom lu mu def baax na lii ak leneen lu mu onti am baax na ñun on est fier de lui ñun kontaan nañ si moom lépp lu mu def rek ñun bëgg nañ. Siteu ndax bettu la tey. waaw Siteu moom mbër la mooy li ma wax rek ku tenir la dëgër ànd seeg moom xam nga combat nag bu taxawee yow chaque jour rek si ki nga nekk si ngay gën a mën a wax waaw mais Siteu nag koo xam ne champion la mbër la ku dem bay bëree roi des arènes rek mbër nga quoi mais nag làmb bu taxawee da ngay jël avantage yëpp jox ko ki nga nekk loolu mooy làmb ma loolu laa gëm quoi. mais yéen da ngeen jàppoon ni waa ji da ngay jàpp taxañ sànni. waaye ba tey man gëm naa ne bu ñu si waatoon da koy jàpp daan ko loolu sama gëm-gëm la man bokk man personnellement sama gëm-gëm loolu la waaw. sa jàmbaar nuyu nañu. waaw ñu ngi lay fay borom jël bi borom tekki bi waaw. ñëpp nee nañ Modou Lo dafa yokk poids waroon na indi li nga xamante ni mooy souplesse. mais am na poids mais terew ko def li mu bëgg a def parce que mu ngi dóor mu ngi génn mu ngi def lépp lu mu bëgg a def mu ngi ko doon def quoi. ñu ne waat fi nga xamante ne mooy Modou Lo gis naa dem ardo. waaw te yóbbu ko ardo ñaari yoon. waaw loolu moom làmb la rek fii moom lu ne mun na la fi arrivé waaw mbër dem ardo loolu du dara ci mbër dem na fi ardo ñëw daan dem na ardo ñëw na tey yàlla arbitre moom la yëkkati loxoom kuy bëre moom yaay dem ardo yaay def lépp fii moom ku bañ a dem ardo yow mii doo dem ardo parce que doo dugg si géew bi man mii mësugu maa dem ardo mais bés dina ñëw ma dem ardo si géew bi waaw. Jili Seck nee na bu Modou Lo gore daf ko war a woo félicité ko jox ko li nga xamante ne mooy couronne parce que moo ko daal ñu ne Modou teg na épaule ñi naan 4 appuis la ñi naan épaule la. non man moom wax dëgg yàlla loolu mënu ma see sori xam nga lu tax man gisaguma image yi si stade bi laa nekkoon si stade bi laa ko seetaanee mais image stade mënoo si basé wu mais man gëm naa ne li arbitre di tax arbitre dem ba VAR ñëwaat sifflé man goo mën a jël am ne mais man wax dëgg yàlla mënu ma la wax teg na fees ak teg na épaule ak teg na tànk parce que man demaguma sama kër ba toog ba fa seetaan waaye ëllëgu Modou Lo mooy li ma wax rek Modou bu bàyyee bëgg nañ bu continuer bëgg nañ waaw. lu war a nga ne bu bàyyee bëgg ngeen bu continuer bëgg ngeen. waaw parce que ñun mënatuñoo defal loo xam ne ni maanaam rëy na suñu bët dañu defal lu ne si làmb mënatuñoo defal loo xam ne rëy na suñu bët fii dañu fi gañal ñaari tàkkusaan yoo xam ne moom lañ gënoon bëgg waaw moo tax tey jii bu xëyoon bàyyi sax ñun wax dëgg yàlla mooy li ma waxoon daal dellu si rek on est fier de lui. supporters yi ñi nga xamante ne jóge woon nañ kaan di ñëw. waaye jàppoon ne arbitre bi sifflé Modou day dox ci kaw sifflé jël ko daan ko jël boo xamante ne day leer daal. lan nga wax nii. waaw di leen féliciter rek dama leen di féliciter parce que victoire la di leen encourager aussi di leen wax ne làmb noonu la parfois li ngay bëgg ak li am du doon benn ñun bu ñu sañoon balaa temps bi di jeex dañ koy daan mais koo xam ne nag bëriwul day ñëw taxaw ci saako yi saa yi tamit mënoo préparer sa combat ay 7 mois koo xam ne bëriwul day ñëw taxaw ci saako yi yow ngay bëri boo xoolee action yi am yëpp ba danger yi am non bëriwul day ñëw taxaw ci saako yi action yi ba am yëpp Modou moo koy def ba nar a juum mais loolu tamit du làmb ñaara koy def quoi. ci biir làmb ji gisoon nga ni Modou naroon naa juum. ah oui parce que am na action yu bari mu ngi ko doon def koo xam ne day défendre rek ki défendre chaque jour mu yëpp avantage pour daan la aussi parce que loo def da lay gis tey seen génn parcelle moo loon ne gën a yokk ngeen ànd ak moom daal di ñëw gunge si ko. fii nga xamante mooy arène nationale. waaw parce que moom moo ko ji quoi moom moo ñu ko ji moo ko ji ay soppeem aussi te tey ji bu ñu amaatoon combat suba mbooloo mi day gën a yokkuwaat incha allah parce que xas nañ ko bëgg ba pare quoi. laa ilaaha illallah Anaconda Marley jël na ko Anaconda tibb na ko daan na ko jël ba rëy na Anaconda daan na ko firib bipp la Anaconda daan na ko jël bu rëy laa ilaaha illallah ci suuf la ko tibb sigi ak moom daan ko jël bu rëy ndeysaan jël ba leer na jël ba gaaw na Anaconda daan na ko ndeysaan Parcelles yóbbuwaat nañu beneen ndam ma ne ko Parcelles amaat nañu beneen ndam tey Parcelles a ngi neex ci li xewagul ndeysaan ma ngay génn ca Modou Lo la jëm Anaconda Cheikh Niang a ngi noonu Bébé Elton tàllal na loxoom mi ngi koy topp mi ngi diri ko di dox ci kawam dafa bëgg a xeex ak moom wala lan lay def Bébé Elton Cheikh Niang Bébé Elton mépp na dagg na Leewtoo bi sensé fi mu tax léegi moom la ñuy jàkkaarloo Cheikh Niang moo ñu wan ginnaaw Bébé Elton ak Cheikh Niang
Cheikh Niang moo ñu wan ginnaaw Bébé Elton moom la ñu jàkkaar lool mbokk yi ndeysaan ñi ngi leewtoo ñoom ñaar ku ne di xool sa morom ku ne yaa ngi jàng sa morom ba xam lan lay indi ñoom ñaar ñi ngi noonu arbitre baa ngi leen di soññ diggante Cheikh Niang ak Bébé Elton ndeysaan Bébé Elton mi ngi taf aj gardem mépp na mel na ni kuy bëgg a xeex waaye ba léegi dóor amagul mépp na léegi moom Bébé Elton mi ngi cokkaas mi ngi sànni ay benn ndeysaan Bébé Elton ak Cheikh Niang Bébé Elton mi ngi sànni ay benn ba léegi dañuy xeex ñoom ñaar du mën a ñàkk Cheikh Niang dóor na gauche droite ña ngay xeex maa la wax li dañuy daje laa ilaaha illallaah xeex nañu ñoom ñaar ñi ngi xeex Bébé Elton ak Cheikh Niang ku ne ñam na sa morom xam na la muy sax gauche droite Bébé Elton dóor na gauche droite laa ilaaha illallaah cey lamb ma ne ko bu lamb bu yegsee fii wax day jeex jëf mooy des te ñaari mbër yaa koy def ba léegi ku ne yaa ngi aj sa garde di xool ñi ngi leewtoo ñoom ñaar Cheikh Niang Bébé Elton ndeysaan ñoom ñaar ñi ngi leewtoo diggante Cheikh Niang ak Bébé Elton Cheikh Niang dagg na leewtoo bi taxaw lan la bëgg a def dagg na leewtoo bi taxaw ku ne yaa ngi xool sa morom ci biiri bët dañuy nappante ci biiri bët du mën a ñàkk ndeysaan Cheikh Niang dox na ci kawam dóor gauche droite Cheikh Niang Bébé Elton Bébé Elton sànni na Cheikh Niang dóor na moom tamit seen combat bi yaakaar naa ci xeex lay mujjee bu ñu dajee dañuy xeex de ñoom ñaar kenn du may sa morom dara dóor mu daanu sax mën na ci am buñ dëggalee xeex bi ndax kenn defagul signe buy wane ne dafa bëgg a bëre ku ne yaa ngi aj sa garde ca kaw di xool sa morom dagg nañu leewtoo bi wër loo taxawaat Cheikh Niang dóor na gauche droite xeex nañu ñoom ñaar daje nañu Bébé Elton Cheikh Niang ña ngay xeex dóor mu daanu du ca mën a ñàkk laa ilaaha illallaah hey borom peel bi dóor nañ ko mu rëb dóor na ko mu tërëf laa ilaaha illallaah borom peel ba këpp na borom peel ba defeenu na laa ilaaha illallaah dóor nañu borom peel bi daan ko Cheikh Niang daan na ko Cheikh Niang daan na ko nee na Siteu day jël kurang ci Siteu la jëm si laa ilaaha illallaah tey Cheikh Niang ci Siteu yan mi la jëm si ma ngay wax ak moom Cheikh Niang ngay wax ak Siteu xanaa ndeysaan mbokk yi ñaari mbër yaa ngi noonu diggante Ama Dia ak Nëb Ama Dia moo ñu wan ginnaaw Nëb moom la ñu jàkkaarloo arbitre sifflé na ndeysaan arbitre sifflé na Nëb ma ngay arrière Ama Dia topp ko waaye man li ma jaaxal Ama Dia lim ci topp lépp ma ngay yëngal loos Ama Dia lan mooy sa problème Ama Dia ak Nëb ñoom ñaar ñi ngi léew too ci wetu saaku yi ñoom ñaar diggante Nëb ak Ama Dia ndeysaan ñoom ñaar ku ne yaa ngi taxaw jonn di xool sa morom Nëb dem na ba ci saaku yi dafa bëgg a génn wala lan la bëgg a def jàppante nañu ay baaraam ñoom ñaar diggante Ama Dia ak Nëb Ama Dia Nëb door na ko mu génn laa ilaaha illallaah Ama Dia door na Nëb mu génn arbitre bi da leen di woowaat ci géew arbitre bi da leen di woowaat ñoom ñaar arbitre sifflé na
Ama Dia mi ngi dox ci kawam mi ngi def ay jéego ndeysaan Ama Dia ak nëb Ama Dia sëkkatal na ko Ama Dia tee nga suuraale sa tànk yi ni nga taxawee sa taxawaay bi da nga siggi ba mu ëpp mbaa duñu la songu nëb jim na ko dóor léegi dafa sànni waaye dalul Ama Dia jël na ko génnaat na jël na ko jàppante nañu Ama Dia caxabal na ko mu daanu laa ilaaha illallaah wër la nañu ko bàyyi xel lamb ji nañu bàyyi xel ñu mel nii dañuy wax nga jàppee leen comédien bu di sifflé ñu def la ñuy def ndeysaan bëri na bëri bu rëy moom Ama Dia wuyul loolu ndeysaan ko caxabal mu jaaxaan jël leer na nëb ma ngi koy tungom ndax attan na ko dina jugam du jug stade baa ngay riir laa ilaaha illallaah déggal tàcc ya daan cey Ama Dia Ama Dia daan na nëb jël bu rëy dafa bëre ak moom daw jël ko mbaar ko mu bëgg a rocceeku mu caxabal ko mu jaaxaan ndeysaan mu ngi noonu yore sengoor ya di daw di génn cey Ama Dia Ama Dia am na ndam ndeysaan Modou Lo ngi noonu ko ma ngay dox di wër saaku ya gisal Serigne Ndiaye moom ma ngay fa yoon teg supporter yi moom nee na ku ko saaga mu fayu ndeysaan mbokk yi Modou Lo ngi noonu Siteu tamit mu ngi ci buntu bi Modou Lo ngi noonu jàkkaarloog penku ci penku saaku yi am na lu mu def ma ngay dox di dem cey Modou Lo ndeysaan Modou Lo ngi noonu ci géew combat bi dafa jeex mu dugg ci géew bi nekk ci ay bagaasam sayoon nekku si yow faraloo ma nëpp nga faraloon waaye yàlla def na jàmm waxoon naa leen ko nee naa leen kii man ak moom du làmb xam nga làmb day ànd ak coow làmba ànd ak coow mais du ma kii si làmb non man Tapha Gueye 2 laa war a bëri waaw waaw bu ma neexee mu ñëw tamit mu ma jaar ci kawam jàll jël Tapha Gueye 2 bu leen mais dama bëgg ñu jox ma ñaari avance waaw ñaar non xam man daa am ñu dama am ay kilifa yoo xam ne dañ su ma juumee dañ may woo keroog dañ maa woo ne damaa juum waaw damaa juum maa ngi jégalu waa Sénégal yi man dama am ay nit continué si luñ bëgg ñoom rek laa toog waa Yëmbal dañ maa sas maa ngi gërëm ñëpp di ñaanal Diop doo yàlla may ko ndax ñëpp kuy bëree Yëmbal ñu lay ñaanal gërëm waa Are Yaaw Dial waa Buuf waa Kayaar di gërëm Fatima sama jabar jooju moo ma yoroon di ma jox lekk di ma jox naa maa koy sant ba nii mu ngi suñ kër lu bëri dañoo jël ñii Touba ñii ay
Tiwaawan ñëw sama lamb tey toogu maay Aba joxuma woon Aba joxuma Aba bi may ndéem la ma woo ne ma dama fàtte dama biddante dama doon nelaw waaw bi may ndéem mais après Aba na ma xaas maa ngi gërëm ñëpp waaw loolu la yàlla dogal fii ñun dañoo ñaan yàlla même suñuy rakk ñëw fekk ñun ñu amoon dose fay yaawoo ngi ni bu ko neexoon mu soxor du ma topp waa léegi ni yaaw fayee noonu damay fay ma ne man continué wu ma di am dose loolu déggoo li ma la wax man bëgguma sax di continuer di xaw te samay moroom yi nekk man dama bëgg a xajal ñëpp su ma xewee ñeneen ñëw man soxoruma pare naa pour bëre Reug Reug maa ngi koy ñaanal jàmm sama champion la koy nangu naa waaw ñoo far nang ma seet Touba Taïf Karo nekk fii ci Grand Yoff en face hôpital CTO Taïf Karo nag Jibi Bamba mooy gérant bi mbokk yi Touba Taïf Karo nag kenn dootu leen ko présenté ci biir réew mi lépp loo doon wër ci wàllu karo yu baax gaawal gaaw ñëw ci suñu biir place bi di Touba Taïf Karo nga mën fi fekk ay karo italien karo espagnol wala karo indien ngeen mën fi fekk ay karo poli 1,20 m pour seen ay salon wala salle de conférence ngeen mën fi fekk ay karo décoration yu amul fenn ay karo faïence pour seen ay cuisine wala seen toilette ay grès poli 60 ay plinthe wala ay baguette ba ci ay karo parquet lépp am na ci biir Taïf Karo ay karo espagnol 60 wala 40 marche escalier wala contre marche mbokk yi lépp loo soxla ci wàllu matériel sanitaire gaawal gaaw ñëw fii ci Taïf Karo li ci gën a neex mooy Taïf Karo defal client yi promo boo jëndee karo yooyu dem ci kër gi yépp fii ci Taïf Karo nee naa la matériel sanitaire ñoo la koy offrir defal la ko cadeau muy siège anglaise lavabo ba ci lépp luy taaral salle de bain waa Taïf Karo dañ la koy may moo xam kër gi nekk niveau 1 niveau 2 wala niveau 3 Taïf Karo nag am nañ beneen place bu nekk fii ci Cambérène sama mbokk yi yéen ñi nekk ci diaspora bi am seeni sànca fii ci Sénégal bëgg a karole seen kër ba mu mucc ayib adresse bi fii dong la ci Touba Taïf Karo gaawal jël suñu numéro téléphone 77 745 76 88 wala 76 923 33 85 ak Touba Taïf Karo ñooy number 1 ci wàllu jaay karo